fii tamit bërëb la boo xam ne dafa bokk ci histoire lu waxuma sax musique mais culture sénégalaise de façon générale. Lemzo Diamono Lamine Faye ak bi mu àndaloon à l'époque def nañu fi lu ne Fallou Dieng def fi lu ne pour le citer de lui waaye yow it defe naa fii bokk na ci ay bërëb yoo xam ne nii marqué nañu la ci sa ndorteelu carrière bu fi nekk nii. non dégg nga Pape béréb bu sax béréb bu nostalgique la ci man fii laa njëkk a dofee ci seen musique fii la ñu njëkk a rencontré yàgg na trop suma benn grand bu ñuy wax bay liggéey dañu grand douanier di xaritu grand vétéran bay di may ànd ak suma benn xarit bu ñuy wax Abbas Badji présenté mu bay di donc bay di suma talent boobu dama gën a mën sa jox noonu boobu dama gën a mën sa jox c'était avant les temps. Bien sûr man dama daan ñëw cosaan seetal Youssou ba mu tas ma dem yàlla dogal. fii ñu toogee nii fii la Youssou daan tëddee. fii la daan tëddee. fii moo nekkoon seen. école fii ngeen taxawee na. voilà jour bi waaw VIP ñu doon toogee ba léegi. voilà c'est dommage qu'on a pas assez de temps pour vous montrer tout ça. voilà dama daan ñëw taxaw ci kanamu seen bi nii bu ma dem VIP bu ma toog loolu seetaan Youssou ba mu pare ma jàkkaarloo moom di ko seetaan ba mu pare ñu ñibbi. Grand Dakar ma ne un jour viendra dinaa mel ni kii ah oui parce que lu ma gën a ñëw ma daan dabi biir cosaan Youssou di way ma taxaw si kanam ak jàkkaarloo moom face to face ko seetaan mais incha allah rabi un jour viendra que dinaa mel ni Youssou donc mu yàgg gën a daal ma doon jàngee école Brac ginnaaw raay su ma daan way danaa Youssou mën a lay ma mënoon ko lool macha allah après mënoon football mais nag football laa ko doon jóg yàlla dogal ñu jël ci musique bi jour bi ñu may jël si ma ne la woy bëgguma woon sax woy man terrain la ñu jëlee ne ma kaay ñu dem nga dem enregistré parce que ki ma déglu woon dégg na sama voix mais voix bi c'est une voix à exploiter donc yàlla dogal na deux jours Abbas Badji ñoo bokk ñu koy parcelle ñuy ay xarit donc léeg-léeg su ma amee jot damay dem seeti ko cité des douanes bi nekk vide mu fekk ak grand bi nit bu baax mu gis Abbas nag ne ko kii suma xarit mais am na talent grand déggul bëri ma woy grand bi nag ne ma yow il faut ma yóbbu la cos grand bi ñëw jël si ñëw interview ma ak météran ma ko fàtte mukk de sax dem si yàlla si seen ma mbàkke monsieur Mourou Makar yal na ko yàlla xarit ñi ngi toogoon ci loge VIP bi nii ma ñëw après cinéma ak météran wax ak Youssou woo ma interview ma woy ñu kontaan keroog ay euro la ma nag keroog ay euro yu bari la ma nag bi ñu paree ma fekk ko ak cérémonie na mu encouragé ma ba ko xewal bu ma ko fàtte waaw vraiment pour yooyu moom may pap mu mel ni ay millions ci man mais li ma gënoon yéen ci moom nit ñi li ñuy bari il était conscient et puis modeste waxtaan nag ku nekk la waxtaan donc loolu nag ak moment boobu loolu ma gënoon marqué depuis boobu après au fur et à mesure ma interprété wu Lemzo Diamono su ma demee Lemzo Diamono ñu ñëw fi cosaan fi joué jamono yooyu Amath ak Maïga ñoo doon leader bi man ak Amine Mbengue ñoo doon aw Youssou ñëw suñu benn soirée gars yi di ko dëggal noo moom Ablaye Mbaye nekk fii jour boobu parce que Ablaye Mbaye danaan na ma dem si yàlla si yàlla na ko yàlla xare aljana te daal ñëw suñu soirée maa ngi nuyu waa Lemzo Diamono yëpp ñoom Moussa Traoré ay may seetaan ñoom Alié ci Amine grand Lamine Faye Moussa maa ngi nuyu ñëpp quoi ñoom Cheikh Ndaw grand Yama Touré Aziz Fall yàlla dogal Youssou ñëw gars yi joué ko noonu moom mu modeste man ma woy may nga woy Amath Samb woy Ablaye Mbaye woy ñu ñëpp ñu woyandoo garab cosaan ñëpp kon donc ainsi de suite tan nag ni ma jugee Lemzo Diamono def sama premier album ak
Bakar ak Jëmi Bay mais boobu nekk ñu doon jóolóoli donc man mënoon naa jaay ci beneen yoon mais destin Bakar jël maquette boobu ma def ànd ak Viviane Gambi te doo ko duggoon affaire bi neex ko buuba te doo ko Ibu affaire bi neex ko Bakar jël ma yóbbu ma kër Ibrahima kër mère de soxna Ndour sama yaay maa ngi koy nuyu bu baax de passage di ko ñaanal yàlla wér donc Ibrahima noonu la ñu xamante duñ ko bu ko Ibrahima jëlee yóbbu ko Ngoné déglu ko après nag ci maquette boobu laa commencé liggéey ak waa Jóolóoli donc lii moo andi suma liggéey ak ñoom donc destin boobu dinaa ko gën a détaillé ci